بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñaka gëm yërmaande yawmal qiyaama لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة doon nekk mukk ñi nga xam ne dañoo weddi ci ñi jotoon téere ba ñoo bokkaalekat yi mustaja téere di mën a wëlbatiku ca seen kéefér ga ba baa mu leen di dékkal lay yu leer رسول من الله يتلو صحفا مطهرة yonent bu bawoo ci yàlla di jàng ay këyit yoo xam ne yu ñu laabal la فيها كتب قيمة nekk na ca ay téere yoo xam ne yu jub la وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة nekkul di teqalikoo ña nga xam ne dañ jotoon téere ba xanaa lu dul gannaaw ba mu leen dikkalee lay wu leer wa وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة te moo ne day déggaluñu leen lu dul ñu jaamu yàlla sellalal ko diinam ja xunafaa jeng moytu bépp shirk ñu taxawal julli te génne asaka وذلك دين القيمة te lii rek mooy diine bu jub bi إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها ñi nga xam ne weddi nañ ci ñu jotoon téere ba ak bokkaalekat ya ñooñu day ñu ngi ci sawaras jahannam dañ fay sax ba faw أولئك هم شر البرية ñii de ñooy ñu yées ci mbindaafon yi إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية ña nga xam ne nag gëm nañ te jëf-jëf yu yiw ya ñii de ñooy ne gën ci mbindaafon yi جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا gaa yu baax yooyu day seen fay ca seen boroom mooy jannaatu adn àjjanay béeru ba faw dana daw ci suufam ay dex ñu sax ci àjjana joojee ba faw خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه yàlla gërëm na ñeel leen ñoom it gërëm nañu seen boroom ذلك لمن خشي ربه lii nag dana ñeel képp ku ragal yàlla